secret xaalis boo ko jëfandikoo ci diirum ñetti fan xaalis na dikkal ba nga yéemu incha allah. secret wahabul fata ñenn ñi naan ko fathul wahab di juróom-ñaari xaatim mutasax yi nga xam ne day ànd ak juróom-ñaari faata yi ànd ak juróom-ñaari tur yàlla xaatim yi nag moo nekk secret bu am solo ci wàllu ubbeeku baax lool ci kilifa yi mu nekk nii xaatim bu njëkk bi nekk nii yaa wahabu habli bu ñaar bi nekk nii yaa rasaax ursuqni mu ital bi nekk nii yaa muti ahtini bu ñeenteel bi nekk nii yaa wasa awsi'ni juróomeel bi nekk nii yaa xanni yu ahnini yaa fattaahu iftaali yaa karimu akrimni mooy juróom-ñaareel bi mu nekk juróom-ñaari tur yàlla yi nga xam mooy ànd ak fatiha yi secret bu am solo ni ci wàllu ubbeeku baax loolu ci kilifa képp koo soxla ko ne bu ñu jokkee dañ fi xam am ci insha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk ñu topp dañu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp gi ñu topp di ñaan suñu subhanahu wa taala boo ñu defal yiw àdduna ko alaaxira ala kulli xaalin seen jotaayu asraar ki leen ko defal seen bàkku Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar te nag dañoo dikk ak yéen ci jotaay bu am solo mu jotaay boo xam ni dañ leen di baaxee dëgg-dëgg secret xaalis mu secret bu am solo boo xam ne képp ko jëfandikoo ci diirum ñetti fan rek xéewal dina dikkal ci wàllu xaalis ba nga sant insha allahu taala donte mën nañ ko jëfandikoo ba mën juróom-ñaari fan moo ci gën dañu ko leeral suñ kem kàttan muy secret bu am solo lool moom lañ tënk noonu sirrul kabir li jël bi fidda wal fath wa rasq wa amwaar dunya bu am solo ci xaalis ak ubbeeku ak wërsëg ak alal àddina dangay bind suratul xaariha baada kulli aaya ci suratul xaariha baada kulli aaya fi suratul xaariha taktub suratul sarhi sab'a marrat mooy juróom-ñaari yoon suratul xaariha aaya bu ne ci suratul xaariha nga bind suratul sarhi juróom-ñaari yoon ila axiri suratul xaariha ba suratul xaariha jeex aaya bu ne nga bind suratul sarhi juróom-ñaari yoon ñu leeral nag ni suratul sarhi bii boo koy bind li gën mooy suratul xaariha bi boo koy bind li gën mooy nga jël alxaariha bi nga xam ni riwaaya bi nga xam ni fukki aaya la am na boo xam ni fukki aaya la ak benn waaw téere dafa am wuute dangay xool téere bi nga xam ni alxaariha fukki aaya la bu boobaa aaya bu ci ne nga dugal suratul sarhi juróom-ñaari yoon nga xam ni bu àggee bu suratul xaariha bi àggee yaa ngi am ci suratul sarhi adadu kun mooy 70 loolu mooy secret bi am na nag téere bi gën a siiw te ñu koy faral di wàcce kaay mu nekk jukki yooyu boo ko xoolee fukki aay ak benn la ñu doon mais boo ko xoolee beneen téere riwaayu Warsh bi am na boo xam ni fukki aaya la boobu ngay jël aaya bu ci ne ci suratul sarhi ci suratul xaariha nga def ci juróom-ñaari suratul sarhi ba mu àgg ba pare nga bari ko xaatim bi sangoo ko mbokk yi lii amul du ko mën ci ubbeeku boo ko sangoo ci diirum ñetti fan rek danga daal di gis xéwal yu mag a mag ci wàllu xaalis insha allahu taala waaye nag li gën mooy nga boo ko mënee matal juróom-ñaari fan moo tax ma def nga sangoo ko ñetti fan aw sab'a ayaamin salaasa ayaamin aw sab'a ayaamin mutawaliyatin ku mën nag sab'a ayaamin mutawaliyatin muy juróom-ñaari fan yu toftaloo mu jëfe ko noonu insha allahu taala dana ci gis tawfiix ju màgg a màgg insha allah mbokk yi maa ngi leen di ñaan nag ngeen partagé ko seen mbokk yëpp mën ci jariñu ma indi leen xaatim bi insha allah xaatim bi moo nekk nii moom mooy xaatim bi alam nasrah masalak sadraka ba saar ba jeex xaatim bi moo nekk nii masan lañ ci jox secret kon mi ngi nii secret bi secret bu am solo la boo xam ne nuuraan yu bu sell la wuuteeg lool ak njabar ak lu xeetoog moom li ma baaxwaat li tax ma leen di jox xeeti xam-xam yu am njëriñ yi nga xam ne xam-xami leer la alxuraan la ak tur yàlla mooy jamono ji yàqu na te ñu bëri ci donga daara ñu ngi yàkkamti di jëfandikoo xam-xam bu ban muy xam-xam bu ñuul di wax ni moo gën a gaaw te loolu di ay caaxaan ak i tappale ki nax may wax ne xam-xam bu leer bii di nuuraan yu moo gën foofu waaw dafa mel ni ci jamono ji rek comme xeeti ganaar rek ñu jël élevage naan moo gën ci saa yi nii boo xoolee mooy gën a jàpp ne waaye mooy gën a bëri ay wér di yaram loolu misaal la rek donte misaal bi sax xaw naa suufee waaye daa ko laal bëgg leen a xamal ni nuuraan yu du moroomu sulmaan yu waaw ndax sulmaan yi moom daf lay ak jaay la rek nuuraan yu nag mooy lu leer naa ñu loo xam ne day ñëw ci anam bi mu war a ñëwee nga xam ne day nuru lu yeex waaye dafay jaar ci procédure bi mu war a jaar loolu mooy tax bu ñëwee mën laa jëriñ lu sax kon mbokk yi maa ngi leen ñaanal jàmm ak tawfiix waaye di ko sàkku ci yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh